fii si tool yi Serigne Cheikh Fall borom ndigal yi ginnaaw ba ñu commencé liggéey bi tey ñu ngi ci jamono 8h waaye car macha allah liggéey bi commencé naa rafet lool ba gis ngeen gars yi commencé noo taal ñax mi nga xam ne tey sax taaluñ ko boyal ko dañ koy dagg dajale ko taal ko waaye gis nga ko rek liggéey seen Cheikh ndigal nu mu saluité gis ngeen seen liggéey seen Cheikh ndigal nu mu rafetee gis ngeen sa liggéey seen Cheikh ndigal nu mu taaloo bu leen neexoon mu ne tey nañ ko def mbooy di ko taal waaye def loolu nee na ruuj leen ko ngeen dajale ko ñu taal ko lii mooy lu rafet gis ngeen ko ndaxte tool bi am na ay garab waaye seen Cheikh ndigal koo xam-xam ne intellectuel la ci tool ku bëgg tool la ku xam tool la ku gëm tool la ku fonk tool la moo tax itam indi nañu Kédougou di ñaan yàlla képp ku ko xam ne ñëw ngi fi rek aajo yëpp indi na fañ ci barke Maam Cheikh Fall ci barke Serigne Touba boo delloo di nga wax ne lu may yéexoon dem Kédougou kon nag ñu ngi fii Kédougou nag ndaxte démb si heure bi ñu ngi départ Touba waaye 8h lañ ko départ waaye 20h lañ yegg si fii gis ngeen mbooloo mi gars yi ku mën ak ku mënul gis nga leen gars yi ñoo nekk nii kon ñu ngi jaajëfal ni gis nga ko liggéey bi nu commencé setee di rafet di taaru di yaatu di baax di rafet jaajëfal Serigne Cheikh Fall borom ndigal ñu ngi koy jaajëfal wér jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf sama gaa ngi dee am na français baagu noonu am na borom digal baagu noonu ñëw leen Sëriñ yëkkati ko yëkkati leen ko ay góor Fall moom sëñ Cheikh Modou Fall ñëw rek na yàcc rek di xool dongo yi dafa ñëw ànd ak murid si liggéey bu am solo bi barke Cheikh Fall ñu ngi fii Kédougou tey démb heure bii ñu ngi départ Touba waaye tey heure bii ñu ngi Kédougou ànd ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor moom sëñ Cheikh Modou Mbenda Fall moom sëñ Cheikh Fall Baye Góor moom sëñ Modou Moussa Fall moom Mame Cheikh Fall boo waxee loolu xaw ma fan laa jëm Baye Góor yàlla sa fan yu gudd ak murid yëpp su ngeen ko def taxaw rek na yàcc di xool taal bi waaw sëñ bi bala nga bàyyi nit fii tey nga gis lu mel nii ak lu mu lan nga yëg leeru Baay Faal nee naa la Baay Faal gu mel ni yow waal ma seefu koo gis